بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبر بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبر ci darajay kañu tànn al Moustapha ku sell ka al Xuddus tabaxal na ma daara joo xam ne day fekk lor jeexal réer coono ak njàqare complexe Cheikh Ahmadul Khadim di daara ju mag joo xam ne bokk na ci naal yu gën a kawe ci liggéeyal Serigne Touba ngir waajal ndawi ëllëg yu dañ ci réer te bari njariñ kilifa yu baax yu tedd yi fi jaar taxawu ko ba mu yegsi ci loxo yi Serigne Mouhamadou Mountakha mi ko yëkkati dolli ko dayoo nee na bum laal suuf. liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati. woote boobu le Mouride Professionnel fas yéene barkeelu Mouride Professionnel mooy kuréel gi dajale ay woroomi xam-xam ci pàcc bu nekk ngir joxe addiya ci wàllu xam-xam. du 26 au 28 décembre 2025 72 heures de Khidmatul Khadim Mouride Professionnel mooy di woo ci deuxième édition Touba Bootcamp jëmale ko ci naalukaay woowee di complexe Cheikh Ahmadul Khadim ngir diiru ñetti fan waxtaanee taxawaayu complexe ci lépp lu aju ci xarala yu yees yi. ci bisub samedi 27 décembre ginnaaw tisbaar dañu fa amal ay waxtaan yu am solo lool jëmee ko ci intelligence artificielle di IA ak yoonu Mouride waaye itam entreprise ak entrepreneuriat Mouride. Rejoignez-nous du 26 au 28 décembre 2025 au complexe Cheikh Ahmadul Khadim de Touba ñu gën ko miin ci université Touba. Touba Bootcamp, réfléchir, innover, servir. kattan ba ñu ñëw organiser ñaari fan yi liggéey bi nga xam ne dañ ko taxawaloon ak association bii ñuy wax Mouride Professionnel ñooñu dañu nekk ay taalibe yoo xam ne ci pàcc yu bari la ñuy yëngutu yàlla may leen ci xam-xam seen xel màcc ci ñu ciy liggéey guddeeg bëccëg ñoom nag ñu jóg taxaw pour que yoon wi képp ku leen ci soxla ñu jàppale la ba li nga soxla faju ci seen domaine de compétence. ñun nag dañoo recevoir fii ci université bi waa Mouride Professionnel ci ay weer yu néew wax leen ne li nga xam ne de moo ñu soxal mooy liggéey bi nga xam ne sëñ Mountakha da ko teg ci loxo sëñ Ahmad Badawi teg ko ci loxo ñiy jiite université bi ak ñiy jiite majalis beeg daara ji sëñ bi def nañu na fi gën ñu xam ne nag na fi gën boobu am na ci benn fànn boo xam ne numérique bi am na ci solo loo tax ñun li ñu leen sasoon waxtaan kook ñoon ñaan leen ci njëkk pour ñu liggéeyal ñu ci mooy université système informatique bi fi nekk doon ci yi nga xam ne moo gën a xarañ fii ci Sénégal parce que loolu la ñu soxla ci njàngale mi loolu la ñu soxla ci gëstu bi soxla ko ci lu ñuy wax innovation ak insertion de nos étudiants ñoom nag ñu taxaw ci liggéey weer yu néew ak vice-recteur chargé de la recherche bi muy Ibrahima Thioub ba ñu taxawal ñaari fan yi nga xam ne ñoom bi ñu ñëwee tey rek tàmbali nañ liggéey boobu ci projet numérique gu complexe Cheikh Ahmadul Khadim ma cité ci benn boo xam ne rek mooy li ñuy wax système d'information maanaam lépp lu ñu fiy doxal ña koy doxal ak nu ñu koy tëddalee muy étudiants yi muy jàngalekat yi muy personnel administratif bi dañ koy yor ci benn système informatique boo xam ne boo ko bëggee xool gëstu ko da nga koy daal di am ci sa ordinateur ci sa tablette wala sax sa téléphone portable bépp projection buñ ci war a def maanaam loo ci xool daal ni fii la war a jëm ci weer yi ci at yi la jëm aussi système boobu dina la permettre nga jublu ci loolu mu accompagner la ba mën koo taxawal loolu nag suñu njort rafet na ci ñoo ngi ciy sant waa Mouride Pro ndax depuis ñu egsee tàmbali nañ liggéey boobu te ñu ngi ciy avancé bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Alioune Ndiaye membre Mouride Professionnel xam naa li professeur Lamine Gueye wax di ci teg dara xam naa na xaw a jafe waaye li nga xamante ni moo tax a jóg Mouride Professionnel mooy xool organisation yi nga xam ne moo nekk ci yoonu Mouride maanaam ñun duñ sos lu bees dañuy sof képp koo xamante ni yittewoo nga xam-xamu Mouride Professionnel ñu dikk
nga jàppale ci xam-xam boobu nga yittewoo. defar nañ ko Al Azhar defar nañ ko Touba ca kanam defar nañ ko waa Muxaddamatul Xidma tey jii yàlla dogal na nag comme ni ko professeur waxee ci diir bu gàtt biñ fi njëkkee ñëw amoon yéene maanaam digitaliser li nga xamante ni mooy gestion complexe bi ñu fekk fi recteur boo xamante ni dafa am vision bu sore ci numérisation ak digitalisation loolu bokk na ci li ñu gën a yombal liggéey bi mu ubbi ñu bunt yi ci diir bu gaaw ñu waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaawam ba incha allah suba ak jàmm war nañoo signé benn convention boo xamante ni mooy mottali liggéey bi nga xam ne moom lañ fi tàmbali. li nga xamante ni tey jii nag moo ñu tax a jóg mooy nu ñuy fexe ba defar benn système d'information boo xamante ni dina permettre complexe Cheikhul Khadim seenu liggéey gën a yomb maanaam ñu jóge ci papier yi jëm ci digitalisation mooy fu ñu daan def ñetti waxtu ñu di def ci ñaari minutes wala ñetti minutes wala juróomi minutes nga xamante ni da ngay di permettre ñu may gën a temps bu bare képp koo xamante bëgg ngaa inscrire nga xam ci plateforme ngay jaar inscrire amul lenn loo xamante da ngay dikk di ko déposer ay papier wala nga di ko déposer manuellement wala muy physiquement loolu mooy li nga xamante moo ñu tax a jóg. pour ce faire li tax buñ ko bëggee def nag dañoo def appel à candidature boo xamante ni via nos experts yi nga xamante ni ñoo nekk ci àdduna bi yëpp. biñ xoolee ñi nga xam ñoo candidaté bari nañ lool macha allah ndax Serigne Touba boo wootee kaay ñu liggéey Serigne Touba ñëppay ñëw ñu xool ñi nga xamante ni nag ñoo gën a dëppoo ñi nga xam ne moom lañ bëgg ñu dajale leen fii tey jii lu toll ak 40 experts ñi ngi fii ñoo xamante ni ci wàllu informatique la ñuy liggéey ñii ay développeur lañ ñii ay designer lañ ñii ay architecte lañ ñii ay ingénieur réseau lañ ñii ay administrateur base de données lañ ainsi de suite ñu xaajale leen ci li ñu naan ay squad maanaam ay équipe bu ne kenn ku ci nekk sa xarañteef ñu dugal la fa kenn ku ci nekk jël benn module boo xamante ni da nga koo fas yéene fii ak suba incha allah nga livré ko. nga xamante ni ñaari module yi nga xam ne mooy gën a ëpp solo ci nga xamante ni moom nga université bu gën a soxla mooy gestion des inscriptions après ñu dugg ci gestion pédagogique bi. muy loo xamante ni liggéey bu am solo boo xamante ni am na ñeneen ñoo xam ne lu toll fukki nit ak juróom yoo xam ne aussi teewuñu ci barab bi waaye ñi ngi liggéey à distance ñenn ñaa ngi France ñenn ñaa ngi États-Unis ñenn ñaa ngi Canada institut pour wane ni mbooloo mi experts yi néewuñu Sénégal yëpp fenn fu nekk lañ nekk ci àdduna bi. ñuy santaat bu baax nag professeur Lamine Gueye mi nga xamante wax dëgg yàlla moo ñu ubbi bunt yi ndax yéen ji yàgg nañ ko am ay ndongo lañ yoo xam dama koy faral di wax naa ko léegi ci lancement bi suñu waajur dañoo newoon ci daara tarbiya yi di liggéey Sëriñ Tuubaa suñ borom ñun féetale ñu nasaraan bi loolee nga xamante tey ji moom ngañ jànge foofa ñu jàpp ni wut ak dara ñi nga xamante tey ji ñoo nekk ci daara tarbiya di liggéey sëriñ bi ci tool yi ndax am murid lépp lu muy def li ci ëpp solo mooy ndigal te ndigal mbooloo mi moom ndigal yi Sëriñ Muntaxa moo ñu ko jox moom sax dañoo dem ba nañu da ngeen di wëqu njur mooy fépp foo xamante ni ab taalibe murid nga fa te am expertise na ngeen ko jëli wëqu njur bu fekkee ne ay wolof la tubaab mooy fité moo soit fité mooy fépp foo xamante ne expert murid nga fa rek ñu dem jëli ko tàbbal ko ci liggéey bi te loolu wax dëgg yàlla fi ne nii macha allah domaine bu ne boo mën di jël rek agronomie éducation informatique télécom lépp lenn lu ci nekk luñ ci soxla rek am na ci ñoo xam ne bu ñu leen ci woowee ñu def ci liggéey boo xam ne bu mucc ayib la waaw wet googu daal mooy li nga xamante tey jii mooy li nga xam ne moo ñu fi dajale nga xam ne suba ak jàmm nag incha allah ci lañ fas yéene présenté li nga xamante ni moom lañ fi jot a liggéey di ñaan suñ borom defal ñu ci ndam yokk barkeel ko te suñ tubaab nungul ko te am nañ ci yaakaar wax dëgg yàlla ndax mbir la moo xamante ni complexe soxla na ko étudiants yi soxla nañ ko personnel administratif bi nga xamante ñoo nag ci dugal soxla ko jërë ngeen jëf. bil Mustafa li banal Quddus madrasatan biha yazulu al-adha wal jahlu wal kabar. bil Mustafa lil banal Quddus madrasatan biha yazulu al-adha wal jahlu wal kabadu ci darajay kañu tànn al Mustafa ku sell ka al Quddus tabaxal na ma daara joo xam ne day fekk lor jeexal réer coono ak njàqare. complexe Cheikh Ahmadul Khadim di daara ju mag joo xam ni bokk na ci naal yu gën a kawe ci liggéeyal Serigne Touba ngir waajal ndawi ëllëg yu denc ci réer te bari njariñ kilifa yu baax yu tedd yi fi jaar taxawu ko ba mu yegsi ci loxo yi Serigne Mouhamadou Mountakha mi ko yëkkati dolli ko dayoo nee na bum laal suuf. liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati. woote boobu le Mouride professionnel fas yéene barkeelu. Mouride professionnel mooy kuréel gi dajale ay woroomi xam-xam ci pàcc bu nekk ngir joxe addiya ci wàllu xam-xam
Du 26 au 28 décembre 2025, 72 heures de Khidmatul Khadim. Mouride professionnel si mooy ndiwoo si deuxième édition Touba Bootcamp jëmale ko ci naalukaay woowee di complexe Cheikh Ahmadul Khadim ngir diiru ñetti fan waxtaanee taxawaayu complexe ci lépp lu aju ci xarala yu yees yi. si bisub samedi 27 décembre ginnaaw tisbaar dañu fa amal ay waxtaan yu am solo lool jëmee ko ci intelligence artificielle di IA ak yoonu Mouride. waaye itam entreprise ak entrepreneuriat Mouride. Rejoignez-nous du 26 au 28 décembre 2025 au complexe Cheikh Ahmadul Khadim de Touba ñu gën ko miin ci Université Touba. Touba Bootcamp, réfléchir, innover, servir. هنيئا فالله